nga xam ni maamam da daan wax ni sama toogukaay bi ku ci toog boo xamul danaa la xamal boo amul danaa la amal boo mënul ma mënal la di siyaare bu baax sëñ Cheikh Bara Mbacké mi ak Cheikh Mouhamad Fadal sama wasila nga xam ne mi ngi noonu moom sëñ Mahmoudan génn léegi jëm ca kër ga kër gu mag ak Cheikh Mahmoudan Mbacké léegi la fi jóge ànd ak njabootam gépp di jël nuyoo bi ak siyaar bi nag di ko teg ci loxol waa koñ bi yépp nag di ñaan ci darajey Cheikhul Khadim yàlla na nu yàlla tëbb kàttan te lii nga xam ni dañ ko yëngu ci koñ bi buñ koy saa yu jógee wala saa yu accès ñu ànd kook ñun ñu ngi ñaan ci darajey Cheikhul Khadim luñ ci am yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp ci barkeb Cheikhul Khadim di siyaare sama mag Serigne Mapenda Mbeng ak samay rakk di siyaare yi itam wëllëre yi nag damay wax ni jëmm ji toog war a waxtaan te at mu jot mu di ko ànd ak nun kóllëre ko fi indi waaye xaalis indiwu ko fi kóllëre googu mi ko fi indi nag ñi ngi ñaan ci darajey Cheikhul Khadim mi muy liggéeyal yàlla na ko sëriñ bi tëbb kàttan ba yéene bi mu am ci liggéeyal sëriñ bi yàlla defal ko ci lu kawe njort te mu bañ a dajeeg lu koy dab mbaa lu koy dog lu koy dab mbaa lu koy dog yàlla buñ ci dajeeg dara ku fi teewit yàlla na loolu law ba agsi ci yow ba dara doo la ca gaar di siyaare sëñ Mbàkke Mbooj nga xam ni daayira yi fi nekkal Cheikhul Khadim di mañ moo honoré ni moo nekk ca bopp ba ak yaram bi ak tegginam yi di siyaare nag suñu bokk yépp nag nit bu fekkee ni da nga am bis te bis bi nag muy bis boo xam ne nii sant sëñ Tuubaa rek ak Cheikh Ibra leen ci jublu di ko ànd ko waa koñ bi yépp kenn ku ci nekk ñii dañ ciy def seeni ñaq ñii dañuy togg bu heure jébbale añ yi ndogo yu jotee kum fekk fii da nga naan lii nan la mën a xewee ndax kenn du xàmmee kër kii xaadir la wala kii tiijaan la wala kii ñëpp dañuy toggee ci seen kër njabootu maam Alaaji Maalik gi sax dañuy toggee seen kër yenu ko ñëw fii di sant bu baax moo la mbokki taalibe yëpp wax ji mën naa bañ a bari soxna Jaara Mbàkke sëñ Muntaxa yónnee na fi ab ñi fi yónnee ñu ngi fii ndax liggéeyu soxna Jaara bi nu séq di siyaare itam bu baax sama rakk sama xarit sama goro muy Cheikh Ndiaye ak xaritam bu mu am daanaka ànd na ak moom ñëw sëñ Xaadim Guèye ñu ngi lay siyaare bu baax moom sëñ Modou Guèye booli waaye daal li wér moom ñu ngi naan ci darajee Cheikhul Khadim moom gànna lépp lu mu dëgmal di muy liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla ko yàlla tëbb kàttan
ba mu def ci lu kawe njortam te ànd koog moom di ñaan ku fi teew aajo boo fi indi yàlla na yàlla faj sa aajo bi jaay Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bokki jullit yi bokki taalib yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko ànd ko ak kilifa diine yi ak mboolem jullit ñi di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp kenn ku ci nekk noo ngi lay fekk ci sa béréb di la jox wàccuwaay bi la sunu borom jox di nuyu Serigne Papa Gueye mi nga xam ne moo baaxoo woote bis bi ci waxtu wi saa yu jotee mu woote ci bis bii di ko ci ndokkeel di ko ci ñaanal yàlla sunu borom nangul ko ko te gërëm ko bokk yu baax yi fi nekk yépp it noo ngi leen di nuyu bu baax Serigne Yoro Cuun moom it di kenn ci nun di sunu soppe di suñu wëlëre ñu di ko nuyu bu baax Serigne Bakke Mbodj ak ahlu xasaay di fi nekk yépp noo ngi leen di nuyu ak suñu wëlëre yi nga xam ne bis bii mooy sunu anniversaire u xamante wala jokkoo muy sëñ raat si la mi di sant yàlla it ci jataay bi sëñ Mbay noo ngi leen di nuyu bu baax sëñ Mbay ja Mbay moom it noo ngi koy nuyu ak bokk yi fi nekk yépp di sant yàlla mi nga xam ne moo nu mayaat nu ñëw fekk ci jataay bi nga xam ne sunu wëlëre wi moo koy amal muy Serigne Papa Gueye defe naa léegi mu mat ab diir boo xam ne bis bi bu ñëwee yàlla dana nu suturaal ba li ñu ci daale woon mu dina ci jàppale bañ mën a ñëw di ko matale te mooy waxoon ko ne ko saa yi ñëwee rek bu soobee yàlla dana nu jéem a bàyyi yitte yi ñëw ànd ko ak yow moom it mu def ci yitte ju rëy nag wax dëgg yàlla ndax defe naa weeru koor gi ba mu teroo wala ba mu jubee teru amul bés bu mu dul woote lu mat ay yoon dafa mujj sax ñëw Tuubaa ci kër ga ndax ginnaaw man benn numéro laa yor léegi-léegi mu xaw a jafee jot waaye téewul lañ ci jàppoon rek lañ ci jàpp mooy bu ñëwee nu fas yéene ñëw ànd ko ak moom li ko defit mooy lu baax rek la ciy sàkku yitte ji mooy bis bii day bis boo xam ne day bisu ngëneel di bisu tàdd nga te jëf ju baax di ko fàttaliku dafa am solo lu mu mën a doon rek am na ab sabab te waxtu wu nekk bépp daje boo xam ne dañu koy woote ngir Cheikhul Khadim daje boobee day daje bu ngëneel te doomu aadama bu nekk mën na caa dolli ko mën na caa jariñoo ngir sëriñ bi ci boppam léppam la suñu borom barkeel léppam la suñu borom gërëm loola tax na ba boo ca tabbee mën nga amaale ca barke ba noppi amaale ca ngërëmul yàlla la te buñ tuddee Serigne Touba xam ne lépp lu mu am ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko jaare ba am ko buñ tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall dañuy xam ne lépp lu mu am it ñu ngi ko jaare ci liggéeyal Cheikhul Khadim kon loola lu muy tegtale mooy rek ku liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndigalu suñ borom nga jëfe yàlla nga liggéeyal kon ku liggéeyal yonent ba yàlla gërëm la ku la liggéeyal yàlla la liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam it la liggéeyal bu boobaa nag dafay tegtale ne
yitte ju rëy ju kawe mooy tax nit mën a jot ca la muy wut. lislaam ci boppam fii mu agsi yitte rek ko fi indi, ndax ba ko yonent bi alayhi salaam di woote ci ak wéet ci ak beru la ko doon wootee, waaye ba mu jotee ndigal ci boroomam ci fasdan bi ma tuumar am na yitte ju rëy ju mu wone ànd ko ki saxaabaam ba tax lislaam taxaw. yitte jooju nag du fi jëkk. Sëriñ Tuubaa it yitte ju rëy jooju la am, ba mu jógee dana dann rek boroomam, am xëyam, am ngontam, ay guddiyam, ay bëccëgam, ay yitteem yépp mu jëmee ko ci borom bi subhanahu wa taala te jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne amul genn bëgg wala jenn yitte ju muy settantal lu mooy roy ki nu yàlla royloo te mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ndax borom bi moo wax ne walakum fi rasulillahi uswatun xasana. kon ki nu yàlla joxañ mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. sëriñ bi it moom rek la doon roy, ci moom la jëmale léppam. laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaayika xafal qalbi wal badan. kon amul lu muy settantal, amul lu muy bëgg, amul lu muy def yitte lu dul roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loola ma ko doon royee nag jeex ci bëgg ko, moo tax yoon wu jub wi yàlla xàll jaarloo ca gaañu baax ña bi sëriñ bi ñëwee ci yoon woowu rek la jaar, te moo di jëfee liñ digle bàyyi liñ tere, yar ca ñoñam ñéppit nag nga xam ne yoonu jub ak yoonu baax yàlla xalal gaayam yi ba ci sëriñ ba jaaree ca la tàggat ñépp. moo tax boo xoolee dële bi mu dëlante ak boroomam mooy sax ci di ko jaamu, waaye di ko jaare ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi. damay jaamu yàlla ci farata, bu ma noppee ci farata sa damay teg sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne kon mooy ñaar yi nga xam ne mooy alquran mooy sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ca la teg tànkam nag ca waxtu rawam, waxtu feeñam, yitte woo xam-xam, yitte woo ñooñ xam-xam, yitte woo gaañu baax ña, ba waxal boppam ne fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. yéeneem ju mat ju rafet, ay waxam ay jëfam, taxawaay bu rëy boobu maam moo tax fu ma sa dégg ku baax wala mu dégg fa lu baax mu teg fa tànkam. dafay koo xam ne dafa ñëw pour sauver humanité, waaye dafa ñëw it ngir saxal ci doomu aadama li tax boromam wàcce ko ci kaw suuf. xam nga dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa dafa goreel nit ñi, waaye ci ban façon dafa bari, waaye bokk na ci doomu aadama xam li tax yàlla wàcce ko ci kaw suuf, sàkk ko tamit responsabilité bu diis bu yàlla te ci kaw jaam bi, ndax bi mu ko gaaralee asamaan dafa gàntal, mu gaaral ko suuf mu gàntal, doomu aadama yanu ko lu tax innahu kaana zaluman jahula. kon ki ñëw nag taxawal li tax doomu aadama bi xam li ko indi ci kaw suuf, loolu moo jiitu, moom la Sëriñ Tuubaa def. ñëw dëggal ko nag nga xam ne dafa jóg rek jëm ci yàlla, mës sa jaar ci fenn, mës sa jëm ci fenn. ba muy taxaw di naafila dalagul jàng, te bi mu demee ba am juróom-ñaar fukki at ak ba muy am juróom-ñaari at taxawaay jëm nga ci yàlla dara dolli ko ci. loolu it boo delloo ci wax yi jum wax Cheikh Mamadou Bachir Mbacké dana sëñ Bachiru fàttalikuwuma de bañ ma toggee jëf, muy ba mu matee ñu teg ko jëf ba bis bii mosuma fee jëf luy dolli imaan wala islaam wala luy dolli sàmm wala ak wattu. nga xam ne kon dafa jóg rek ne ca yoon wa daana ko, waaye tukkib géej gi nag mooy sababu wépp yiw.
sëñ Basiru na ko tukki boobu loo ca dolli ko mu ne ko al maarifatu wal wusul wal yaqin wa mawaahibu la tatanaha egg ci yàlla rek ak mboole maratibul yaqin yépp ma dajale ko ak may yu dul jeex kon moom dafa feeñ rek yitteem jubluwaayam doxinam di suñ borom loola nag moo tax bi muy woote wa man araada ma arad naa la wax fal yasir bi saydina ku namm li ma namm rek kon moom lim li ñuy wax ne lim yéene boppam la ñu yéene ñun ñëpp moo tax mu ne ku bëgg li ma bëgg ñëwoon defeel li ma defee ñu ko wuy si it ci ngay xamee ki doon woote ku mu doon ndax ci biir fi mu bokk la wootee ay bokki boppam teel a déggu bu wooteem te génnul ci meneen réew jàngi fa baa mu jëli fa dara ba ñuy wax ne sëriñ bi kat dafa jëggaani lu bees loo xam ne ay bokkam xamuñu ko moo tax ñu topp ko sëriñ bu soobe ci la jànge Samba Tukulóor Ka Tafsir Mbakki Ndumbe sëriñ Mor Sali mi baayam ci loolu la jànge génnul ci beneen dëkk wala meneen réew bu dee li doxoon ci digganteem ak yaakaar Mouhamadou Yeddali wala naar boobu moom da daan ñëw Sénégal waaye bu ñëwee lenn ci xam-xam yi nax wala dara sëñ mën ko jële ci moom waaye teewul ci biir bi environnement bi mu feeñe fi la taatane yàlla maye ko ci lim ko ci may mu wootee fi ñoom ñëpp la ñuy bari ay xam-xam la ñuy rëy ay cër ñu nangul sëñ Tuubaa ndax dañ koo teel a xam ci ak sàmm teel koo xam ci ragal yàlla buñ masaa di joxe misaal ci nit ku dëddu wala ku ragal yàlla wala ku sàmm ci sëñ Tuubaa la ñuy dellu ndax cër bu rëy boobu ko suñu borom jagleen nga doon doomi gërmi doon nitu alquran doon nit ku sell nangoo raam man tawaddaa lillah rafaahu la ku toroxlu ngir yàlla yàlla yëkkati la Cheikh Ibrahima Fall di raam di wuyoo sant sëriñ bi di root di taxan di taxaw di sikar loolu yitte la juré joo xam ne moo tax tasawuf dafa xóot dafa bokk ci faratey tasawuf faaw nga am dalil haat muy cheikh boo xam ne dalay wobbat te lan mooy nekk ak bëggam ci yow mooy fexe ba nga egg mucc isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan min al marid moo tax Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne bëskil de su ko tiimee ay wax loolu mooy li xew ci adduna bi rek moo leen gënoon a dégg xekam ëpp leen alxuraan Cheikh Ibrahima Fall nee na bëskil de su ko tiimee ay wax dañ koy tiimee jëf bëskil mënoo koo tiim di wax ba mu daanu waaye loo ca teg lu mu néew néew mu génneel la ko loolu Cheikh Ibrahima Fall la ko daan jàngale xanaa kii wax lii kay xam na ne kon ku jëful ci yàlla doo am dara loolu it day jàngale kon ne doomu aadama bi lu mu jëful mënu ko am bokk na ci melokaan yi doomu aadama bi war a gis te sëñ Tuubaa doon ci tàggat nit ñi mooy boo demee ci wàllam ñu ne la da nga gis ko daan nafila téeméer rakk da nga gis koo xam ne kaamil alxuraan bi ñaar rakk la koy nafila da nga gis koo xam ne bëtam du tege ci ab safaan noppam du ko déglu gis ñoo xam ne adduna ak poñe xiir mi li muy rëy rëy li muy bari bari war nañ ko ginnaaw boo bëggee xam seen identification bu wér mën ngaa jàng xoqal bu ko xoqa bi ko sëñ bi defaree jox ko genn kilifa wan ko dem ci jublu mel ni bu doon ab maquette la mu wan ko wan na ko xam na ne jëmmi mbind gi mën naa am mais ku ni mën a mel ndax mën naa am xam nga léegi-léegi nga defal benn maquette wane ko ñu naa lii de mu mën naa nekk mais est-ce que mënees na ko réaliser ba mën koo taxawal waaye bis ba mu amee yitte ci ay taxaw liggéeyam sëñ Tuubaa yabal fa mag ña bañ tàbbee ci xur ya dajji garab ya defar béréb bi ba mu yegg dane la kii bindoon Ahmadu mii dey ndake da koo bind ba noppi waaye nag créé la ñu mel noonu gaa ñii nga xam ne koo ci seen danaan yoggu ngirub yar da nga jàpp ne daa wopp baa nga jàpp ne day miskin bu amul dara ku ciy dox ba dajeeg jigéeni jàmboor ci mbedd day teggi wut fu mu lafu
waaye bu jotee ndigal ci sëñ bi ba tabbi ci xurwa ba seen semmiñ ya ak seen jeesi ya seen xepp ya di dal daal dina wallaahi kii bu leen sëñ bi yóbbu woon ci réew yi tubaab ya ngir ñu jaxase leen ñu jax-jaxee seen suuf ya ci loolu ba léegi day feeñ da ngay gis koo xam ne cadre lay doon bu dee ci àdduna rek jàng ba nekk intellectuel boo xam ne li ñuy tudde cadre moom lay doon waaye boo ko fekkee ci ruqub kër sëriñ ba mën naa nekk ca mbanaye mën naa nekk ca bale kër sëñ ba mën naa boof ci wet te bu njëkk boo mënee alors ak mais ak ici ak d'abord jàpp nañ ne nangam mooy li xew léegi rek koo dégg ñu ne arabi sall nga man ñeenti ti rek ñaari nangam di yang-yangal xew yi na sax léegi ndax boo ko defee dañ la dul fale waaye lu ko gënoon a soof amutoon ci àdduna ndax da ngay gis ku la jàng ba raw la doon doctorat ci fànn gu mën a doon mu ëppale la ko ba noppi dàq la xaraam ëppale taalibe nga xam ne kon loolu du melokaan loolu yàlla moo ko fayee Serigne Touba mu mën a tàggat nit ba defal ko noonu loolu it moo taxoon ñee koo ci gis ci mag ñi da ngay gis mu am sañ-sañ ci digganteem ak boromam man lu bari waaye yar ba ak teggin yaa koy jàpp ba tax mu ne cal ba dara du yëngu te fi ne léegi nii maa ngi koy wax léegi rek ci diggante sëñ Hamza moom Serigne Chouaïbou ak sëñ Abdou Samad dañ dajee léegi ci kër gu sëñ Abdou Lahatum sëñ Modou Abdoulaye Fall doon defaral sëñ Abdou Samad ñu daje woon fa boo séenee sëñ Hamza mook sëñ Samad ñoo bokk ndey bokk sëñ Chouaïbou bu tegee tànkam ci bâtiment bi sëñ Abdou Samad ne mbaxanaa ko dal dara lutu ko yor boole ko day ram banku ba boo maanaam mënoo xàmmee kanamu sëñ Hamza gi te boo raamee bu nuyu ko loo ko jox boo ko joxee ba noppi mu moqar ñëwaat ko ba mu yegg jébbalaat ko sëñ bi léegi lan mooy loolu kon bu doon ci bokku ndey ak baay ak gëneel du ci am ndax noo bokk ñaari way jur yëpp waaye lu tax li sëñ Tuubaa def ci kogam ba ki la féete kaw ak nu mu mën a mel ci adduna boo ko gisee fàtte sa bopp ñoom ña ca bokk ñoo gën a ragal sëriñ bi loolu yàlla fayee na ko sëriñ Tuubaa may na ko sëriñ Tuubaa te Cheikh Ibrahima Fall mii moo indi loolu nag sukkuraam ak joxe addiya gu wéewu sant Cheikh Ibrahima Fall ko fi indi bu dul dara it xanaa bu dee ku tegte lu baax addaalu ala xayrin fa lahu mislu ajru faa'ilihi ku tegte lu baax ku la ca roy am ca lam jëf lu toll lam doon jëf moom xasaayid yooyu ci ay tagg ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxtoo mu nekk xasidaam gu nekk boo jooroo yëkkati tagg démb rek lañ ciy waxtaan ci Jazbul Xuluub boo ko doon settantal bu binduloon dara te nga jël jës bu peeg na lépp di dund Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xaaj yi mu ko def indi meloom indi jikkoom indi xar baaxam indi xareem indi gàddaayam indi ay ak rañaanam ba ci téere bi ko yàlla jox mi alquranul karim lépp sëñ Tuubaa jël ko andil la ko ci ci Jazbul Xuluub boo demoon ci Mawaahibu Naafi' noonu lay def boo demee ci Muqaddamatul Amdaax noonu lay def te lépp yonent bi la koy jóor te yonent bi mooy dëgg yonent bi moo wér te kenn gisul ci àdduna wala nga xam du ca wéy du ñu fi ne ku bind lu toll ni sëñ Tuubaa bind jëme ko ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam te buy bind kat tagg ak julleeg lépp da koy boole di wax ne yonent bi de damay ne ci wéet ne ci fitna ne ci tumuranke ne ci coona waaye dama koy bégal naa ko ci sama xalima gii farraxtu afdalal wara bi qalami fi xurbati inda sidadil kurabi kon mbirum sëñ Tuubaa mooy mbir moo xam ne daal ginnaaw maqaamam fàddu na ci ku dul yàlla di ko jéem a corriger que lijjanti di ca xool te sa yoon newu ca amul benn njariñ Cheikh Ibrahima Fall nag ku matam mooy tandiku la ku mën a doon nga dugg ci ay tànkam defe ne sa yitte da nga am la ngay wut sa jël moom say bokk duñ ko mën a nettali ndax ci ñoom lay gën a metti kañ ngay xam ne daanu nga muy yomal xiyam waaye adduna moom doo ko ci xam ndax dér gi dana la yóbbee miir moo xam ne doo xamante kañ nga mas a daanu yóbbu jël ndax Cheikh Ibrahima Fall du moroom
Cheikh Ibrahima Fall du moroom boroom xam-xam yi mu bokkaloon Serigne Touba cër bu rëy bi ñu am ñëpp ko waggaroon doomi Serigne Touba yi waaye ku ci ëpp maqaama wala nga gën a rëy daraja ba mën a yegg ci doomi Serigne Touba amut te doomi Serigne Touba yëpp a joxoon Cheikh Ibrahima Fall ab cër ak wormaal ko doy na ci jumaay Touba ji ne len ñu jël sooro bi tudd kulu julli di war muy Cheikh Ibrahima Fall loolu rek waroon naa yóbbee ab gëstu ak xool mbiram te bañ a takk ci rek Cheikh Ibrahima Fall julliwut wóorut ginnaaw leerul te keneen sa morom du ko leer da ngay wax la sëñ Mahmoudan moom borom Daarul Muxti waxoon ba ko nit laajee na ko ñàkk a julli Cheikh Ibrahima Fall gi nag loo ci wax mu ne ko ndax bu yomal xiyaamee yàlla day teew Cheikh Ibrahima Fall teew sëñ Tuubaa teew ñu la ciy laaj dara mu ne ko déedéet mu ne ko mandu ci mandu ci comme amuloo jooju daraja amuloo moom maqaama am na ku mas a ñëw ci Cheikh ci sëñ Tuubaa di wax ak moom naan ko Ibrahima Fall day ñàkk a julleem gi lu ko sëñ Tuubaa tontu bàyyil jàmboor Ibrahima Fall li ko dal ñàkk a topp diine de tegu ko bal jàmboor kon kenn xamul lu mu doon te ki ko accepteel ba mu ne ci biiru yoonam moo dàq julli ñëpp julli na fa kenn julliwut jullee nu kenn julleewut juróom ñaar fukki at ak juróom sëñ Tuubaa dund na ko mës sa tiim mës sa faat waxtu ak lu béréb xat-xat lu béréb ruqe-ruqe bañ na ko booy topp mandargaam dan naan la bu ne la jeewal julli na fa Louga julli na fa béréb Ndar julli na fa géej gi julli na fu mu mës a teew lu béréb ba xat-xat day sànni bi daram ba keroog bi ñu ko yóbboo wiir bi ñuy wàcce bagage yi li mu jëkkale mooy sànni bi daram ne allahu akbar kon loola tegtale na digganteem ak boromam waaye lii xew ci jamono moom la Cheikh Ibrahima Fall doon andi gëm gu woyof yàlla na ci yàlla musal gis nga saxaaba yi dañuy nettali ci koor gi Badar da ngay toog di xool ba yaa xam ne lislaam caaxaan taxawalu ko de bari na kuy xaaju fi naan la diine fi nekk lislaam nangam yàlla nii bu nu woote woon combat képp ñu daw yàlla xam na ko fi nga koy xamee fii benn njombe ngay wax rek ñaari nit wala menace la ñaari nga sensé numéro téléphone fay say téléphone ak tàmbali génn naan waaw man ñi ngi may saaga waaye ñi ngi may menacé mais nag mënuluñ ma dara koo dégg mu ko ab ragal affrontement jurut jéem jëmee ci kaw nit ñi ni ñu leen di engagé ba bu set ñi ngi leen di engagé mais guerrier dëgg boo ko engagé du wax yaa ak moom la koo dégg muy kas ci bitti rek doo guerrier ay dañ ma menacé ak liñ may wax nañ ma raay ak yooyu yëpp jur mais kii wax gémmiñ la téléphone la waxul ci bitti yow la waxal bu ne 1 tegal 10 waaw bu fekkee li ngay woote nekk na mais dañ may kii yooyu yambar yee koy wax rek bu ko def ñaan la doxal ca kanam bu ragal diine fi nekk gëmal sa bopp yëpp ay kii la rek mais menace boo jot nit ñaa ngi jot menace bu ko gën a rëy mais duñ gestu parce que liñ jublu duñ ko bàyyi loolu dëggu la ak wér ci doxin wu sell bu fekkee ne gëm nga ne yàlla mooy buur nee nga yàllaay buur kenn mënalut kenn dara gëm nga ko ku la woo tëkku la da nga ko war a saaga bu fekkee wax nga dëgg bu fekkee wax nga dëgg laa wax ci li ngay jàngale waaye nag boo jubloo gotti aw nit doo wax dëgg moo tax Cheikh Ibrahima Fall li maam Samba Diarra may wax rek moo koy misal Bamba ko sempe mu raw yaaram bi naam Fall waxoon naa ko da ngay ñëw ci arrêt bi fekk nit ñëpp dem oto bi nga war a dugg sax dem nga naan gaa ñi dañoo bind dikkagul fekkuma fi kenn fekk dem nañ looloo daal ñu bari ginnaaw dañ koo sempe mu raw yaaram bi naam Fall kon mandu ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall lu am solo la bu dul mbirum Cheikh Ibrahima Fall sax ab jullit daa war a mandu ci mbirum jàmbur min husni islamil mar'i tarkuhu maa la yaani woote woo topp ñu la ak it ñàkk fayda gi xew léegi nga xam ne daa mel ni jànguñu xamuñu xam-xam mais ku am xam-xam loo war a wax ko waaye da ngay fekk waxu vidéo nga ñëw kurwaa ko naan déggal li mu wax xanaa amoo loo war a wax yow waxal li nga war a wax rek pourtant ñii di wax ñii gisagoo fi kenn ku dem kurwaa vidéo kenn di lijjanti lu muy wax ak lu mu dul wax nga xam ne duñ bàyyi lañ nekk fañ ca teg seen tànk duñ ca dellu ginnaaw day mel ni kon ci loola ngay xëy ak ci loola ngay dox te yoonu yàlla yoon wu bari jafe-jafe la
إله إلا الله لا إله إلا الله مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال مصطفى لا إله إلا الله لا موسى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله موسى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله موسى لا إله إلا الله وصليا وسلما على النبي وآله مع صحاب النجوب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملتي صحاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم Cheikh Ibra Fall xemeem la moo tax man ma doon sa baay faal faw ci baatin lamp faal yaa may suturaal Cheikh Ibra Fall ana baay faal yi kuy baay faal defe nañu màggal Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall kuy Baay Fall jógal taxaw ca kaw màggal Cheikh Ibra Fall na ñëpp jóg taxaw ca kaw màggal Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall xemeem la moo tax man ma doon sa Baay Fall faw ci baatin lamp Fall yaa may suturaal Cheikh Ibra Fall yaa man rijaalu laahi yay fanaane képp yi yàlla yay dur xuraani Cheikh Ibra Fall yaay ñag bi Seexu Bamba ñag murid yi waaju la ñag yàqu yaa moom ruuy Cheikh Ibra Fall yaay ñag bi Seexu Bamba ñag murid yi yow de waaju la ñàkk yàqu Cheikh Ibra Fall waaju la ñàkk yàqu ay Fall yaa moom ruuy Cheikh Ibra Fall bu Bamba doon Rasulillah ngi sarmada ngay Babakar Sadiq Rafiq Ahmada boole nga noog moom mu wan ñu yoonu tarbiya wareef na la sant li waji rabbiya Cheikh Ibra Fall am nga maqaama yaay borom karaama kenn warul la bañ yow amoo yaraanga barki Serigne Touba hamdu sukri liman kulli bihi sara hamdu sukri liman kulli bihi sara
سقطنا وإن سرسارا لوزنا يريد ولي بلا سقط مزخادني من جنة دايما أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة منها أدهلنا وفي جمع منظارا إنا نسينا إلا إلى سرسار خد خسدا إن لدينا إلى سرسار خد خسدا زيارتي فارغة دارنا مزارا إن لدينا إلى سرسار خد خسدا زيارتي فارغة دارنا مزارا نجد دبلو مدل فنتاب داك بزايد سدي باتن جولي غنومات نجد دبلو مدل فنتاب داك بزايد سدي باتن جولي غنومات دمي والبتي مولا وين سودان بفهم يبدي باتن بجادي ساتان دمارم بكسيتل منا مكايلا كجيتل ما جيتل لولا نخلات مسد مير ما مجيتل جل اي غاي ما فاف دين ko tubal malaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem Tuuba faral jébbalu moo gën torox su boobaa ku ànd ak ki ma àndal lu la neex la sëriñ be jara àndal bu leen juum njaat ku ànd ak ki ma àndal lu la neex la sëriñ Tuuba man sama turandoo moo jara àndal bu leen juum njaat ku ànd ak ki ma àndal lu la neex la Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba man sama turandoo moo jara àndal bu leen juum njaat defal ànd bi Yàlla Sëriñ Tuuba te yónneen di sama mat nga jublu Tuuba ila barikum ya una Tuuba لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجارا في براء يا جملا لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجارا في براء يا جملا لم يبد مثل المصطفى محمد شرا وجارا في براء يا جمدا
مدلنا الإسلام والكرماء وبنصيحة لكل سماء يخوض بشاي والباطل ما أدعو لله في كل زمان خدمته عن الغيوب بأشعبان والاستقامة وشفا وحبان لبانا كون المصطفى رئيسا لكل من قلبا له روسا لبانا كون المصطفى رئيسا لكل من قلبا له روسا لكل من قرد له روزا جئت كل ضرر يالله بسر لا إله إلا الله كفيت كل ضرر يالله بسر لا إله إلا الله كفيت كل ضرر يالله بسر لا إله إلا الله هبني مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يالله صل بلا إله إلا الله صلاة مؤمن بسلام الله بسر لا إله إلا الله جمسسنا بشرانا جمسسنا بشرانا جمسسنا بشرانا جمسسنا بشرانا جمسسنا بشرانا جمسسنا بشرانا بقاء ذي الجلال ولا إكرام صفى حياتي مخلدا إكرام بقاء ذي الجلال ولا إكرام صفى حياتي مخلد الإكرام شكر كل لله شكرا يرقى
العرش ولا كرسي نعم المرقى رافقني الأمين والأمين وللجنان قادني التامين أبقى إله اللهم لي أبقى مرتات yenu ko jam ak jaga joor sëriñ bi yónni ko ca buur Cheikh Rafa allo ko cay bexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibrahima Fall ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram dal di ca moy man ko Bamba mbir mu rëy sëriñ bi naa ko foofe mon ko Bamba mburu yu sëriñ bi naa ko foofe mu ñëwee Mbàkke Kajoor Cheikh Ibrahima Fall mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na daara ji diriir njëkk yàlla ni du woor di ko ree di tex texi Cheikh Ibrahima Fall uñee Mbàkke Kajoor fekk na daara ja diir njëkk yalwaan di waar Cheikh Ibrahima Fall njëkk yalwaan di waar di ko ree di tex texi Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Moussa Kane Cheikh Ibrahima Fall mu ñëwee Mbàkke Bawal daf li nawal daf li nawal daf li nawal daf li nawal kër gi bàyyi wal naay soxu tey rooti diwal bo lëg-lëgéey di ko joxe Cheikh Ibrahima Fall daf daa yendoo liggéey daf daa fanaani root waliyu ganaar ni kurukureet daawul nelaw banaa kureet Fall njagay aray pexe Cheikh Ibrahima Fall daawoo nelaw Cheikh Ibrahima Fall daawoo nelaw Fall njagaani pexe Fall njagaani pexe Fall njagaani pexe Cheikh Ibrahima Fall ndar la ko doomi Jaara may leeral na bopp Jaara tey way kan wa Samba Jaara Mbay ku mu tol dënnam bay bëx bëxi Cheikh Ibrahima Fall ndar la ko doomi Jaara may leeral na bopp Jaara tey la ilaha illallah maam Cheikh Ibra la ilaha illallah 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 Fall Mustafa la ilaha illallah la ilaha illallah
ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله مام شيخ إبراهيم لا إله إلا الله مام شيخ إبراهيم لا إله إلا الله مام شيخ إبراهيم لا إله إلا الله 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 ربنا لا إله إلا الله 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 ربنا لا إله إلا الله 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 أحببت رب العالمين والعالمين